L'entreprise Al-Mourtar Food Trading est spécialisée dans la fabrication, l'importation, l'exportation, l'approvisionnement et la mise en vente des produits alimentaires. Basée en Émirats Arabes Unis, Dubaï. Partout dans le monde, cette entreprise n'est plus à présenter du fait de la qualité de ses services qui fait d'elle un géant du marché mondial à travers par ailleurs la marque La Fraîche mangue, fraise banane, orange, goyave, cocktail, ananas, coco ananas. Al-Mourtar Food Trading, c'est la qualité au service de la clientèle. Avec La Fraîche, c'est toujours le meilleur choix. Kapayma, kapayma, moom sa bopp, kapayma, envoie 0 francs, dépôt 0 francs, transfert 0%, gaawal kapayma, ubbi sama compte kapay, nana nii lay mel, samay facture yëpp lay fay, nana nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog, nana nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code, nana nii lay mel. Sénégal def, lu Sénégal moom, lu Sénégal def, lu Sénégal moom, ñooy représenté lu Sénégal doon, moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund ba Sénégal yomb, mën retirer 24 heures sur 24, wax ma quelle est la somme, ok, jarul ngay sonal sa bopp, man ne lijjanti naa sama plan d'action, ndax téléchargé na application bi kapay di gérer samay transaction, na ma cash bi dal, na ma cash bi dal, na ma cash bi dal, na dépôt bi dal, na transfert bi dal, na kapay bi dal, kapay ma, moom sa bopp, kapay ma, envoie 0 francs, dépôt 0 francs, transfert 0%, gaawal kapay ma, ubbi sama compte kapay, nana nii lay mel, samay facture yëpp lay fay, nana nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog, nana nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code, nana nii lay mel. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs dans tout le réseau EDK. Station EDK, Jollof Chicken, supermarché low price. Kon kapay ma. naata encore naata toujours naata lan la yow naata lan moo la booleeg La Fraîche raataata dongo naata yow da nga xuusee ah. yow lakkale nga de. yow ma gën a lakkale yow. yow da nga xam La Fraîche. La Fraîche maa ko ngénte. da nga xam lan ak lan la ñuy def ñoom. xam naa ko. La Fraîche bu doon bébé la ma ne man maa ko judduloo comme ni ma judduloo bébé yu ma faal. sénégalais la boo xam ne dafa gëm boppam jóge fii Sénégal dem Dubaï créé fa La Fraîche sans mu yam ca rek waaye dafa jël sénégalais foofu. jël ay tubaab jël ay naar ñuy liggéey mu créer entreprise di leen fay chaque weer yamu ci mu ñëw investir al Sénégal dépôt baa ngi fii yaa ngi dégg créer zi bu neex yamu ca ay macaroni la yow La Fraîche bii nga ci xam këccëb bii nga ci xam mayonnaise nangam xam naa ci lu ne xam naa ci macaroni xam ci spaghetti est-ce que xam nga ko ci. yow ndaxte yow mën nga nekk ci waañ bi nekk ci kër gi nekk Dubaï. nekk Mali d'accord jëlal yëpp. foo jëm yow nag nit nga war a këccëb nga ci fu mu jëm. nga def moom d'accord. ñaari produits yi daal ñoo gën a manqué donc faut que ñu commander ko le plus rapidement possible. ah oui. waaw bi ketchup bi ak. naata lan mooy problème am. man nag je n'ai marre je n'ai assez parce que naata mi laa xamul lan la ko Ali Mbaye paatee ci La Fraîche mi lu ci yoonam ci La Fraîche yow maa yow La Fraîche bu doon doom la ma ne yow ñun ñaan ñoo ko ngénte comme ni ngéntee bébé yu ma faal. àndal noonu moom fu ne li ñu am yëpp La Fraîche la kon naata lan la ci yoonam xanaa yéen liggéeyoo leen ci yéen ci partenariat wala lii ba muy dugg ci La Fraîche di ko calculer. Faama nit ki da ngay xam fi nga war a waxee ak li nga war a wax. Faama bàyyil di déranger ay nit. non yow da ngay perturber tout à tout moment da ngay perturber mais yaa ngi ñu fekk xamoo lan la ñuy wax ngay perturber. damay perturber. perturbateur bu mag nga. damay perturber. l'élément perturbateur de la maison mooy yow. ok mais yow tranquillité dara. ah bon. c'est pas possible. non may ñu suñu jàmm quoi may ñu suñu jàmm. ok je vais passer. dafa doy sëkk gis nga scénario bi fii lay yem
c'est-à-dire. c'est-à-dire mooy damaa bëgg nga létt ma baa nga firi ma wala ma jël samay bagage léegi dem damaa sonn. Fama da ngay yëddu. da ngay yërlu. gis naa la da ngay yërlu. absolument. si da nga doon yërlu. waaw dama yëddu ndax yow kër dan yow dama xam kañ nga manqué nii. lu sa yoon. fukk ak juróom-ñett. du tax mu naan la létt ma maa nga firi ma yaa angi suuras léegi ayca létt ko maa nga firi ko dan léttal naata. léttal naata j'en ai assez. léttal kii mbaa nga firi ko di nga létt naata tey bala nga firi naata. Fama amul Fama amul dara. da ngay létt naata dan léttal naata. Fama toogal. waaw ma toog nga létt ko. toogal. léttal naata ma laa yërëm. toogal yow laa yërëm yow. toogal. c'est quoi tu me peur. benn bennal bi jaru du da nga ne ma létt ko. mbaa ma fi toogal ma létt ko. toogal létt ko foo jëm. toogal ma létt la firi ko. man de moom ngay létt. toogal moom ngay létt. waaye mais xanaa dañuy wute an sa yaay mi ngi létt ma lu ci dem doog kaay. an sa yaay mi ngi fi mu ngi fi. waaw xaaral ma ñëw. moom lu muy wuti ci daf ñuy létt mbaa mu firi ñu. ay létt yéen la ñuy létt ay raves. mais ñëwal mais baal moom ba tey mu ngi jëli rab. ñëwal toogal yaay fa toogal s'il te plaît. waa jàmm la. damay létt kii firi kii. toogal mère. voilà moom moo insisté. yaa woote mbir mi leer nañ ko wax mu leer. fii la ma fekk may liggéey man ak naa fii di yëddu mais loolu dafa sax rafetul. ay ñaari nit toog nga leen di yëddu soo fi yëddoo ba dégg fi loo war te dégg lu la fi dal yaa ko det sa bopp. moo tax ma ne ko nag li ma bëgg a wax du ma ko wax yow kese nga fekkee ko damay woo sa yaay mu ñëw mu jël ma en témoin ma bëggu meer nga xam ko moom mu xam ko gis nga ni Fama nekkee jabar ci man noonu la naata mii nekkee jabar aha kay jabar la jabar nga déedéet sama diine ma ko sant. non na leer rek meer dafa bëggoon lu leer na nañ na leer jabar la jabar nga waaw aha kay meer moo bëgg mu leer Fama dara jotu ko dara dalu ko day tappale dara jotu ko. waaw Fama boo dëbbee fii mbaa doo yàq sa kara yi kii lu muy wax nii lan la waa kaay Fama kaay toog mënuma toog waaye kaay maa la ko ñaan dañuy tooguma defal sa yére bi nga ñëw ma wax yow wuy ma Fama may ma ko dama am lu may wax ci bébé yu ma rek kóor bi la ko dee xam looy def li ngay seetlu ci kaw lan la na wàcc lay dina wàcc. Fama du dugg ci loolu nag bu dugg ci loolu dina wàcc incha allah. teg sa loxo bàyyi bi wàccal. mais gis nga kii bu dof loo ba xaañ ma dinaa dof lu ba fañ wax naa la ko nag. yow da ngaa manqué mais maa la ko ñaan amoo loo wax rek yaa tax ma yéegaat nag yaa tax ma yéegaat yow amoo loo wax yaa tax ma yéegaat nag yow amoo loo wax dégg sa da nga bëgg a woo dëkkandoo yow da nga bëgg a woo dëkkandoo da nga bëgg a woo dëkkandoo mais damay bàyyi ko mu wàcc bàyyi ko mu wàcc yow gëmoo sa bopp bàyyi ko wàcc mais boy. ah gannaaw. su la nekkul sànq yàgg naa fi de. oui dëgg la embouteillage bi moo ma téye. ça va yegg jàmm. naaj sax. mais boy yow. aji boo xamee. aji waaw. aji mère moom mu yónni woon ci moom. amère moo la yónni woon ci moom. xoolal aji. sa benn copain. jabaram la. sa copain jabaram. sama copain jabaram la. moom copain bi ngi nekk Espagne Assane Diop mais ñoom chaque jour yi nekk ci problème. mais moom mooy obligé di va-et-vient pour jëm la jël situation boobu noonu. waaw relation yi xam nga rek. exactement problème day bëri quoi. te xam nga ne manam ngay def fii bëgg naa gisoo ma déggoo ma fekkante wuñ fa. ah bëggoo moo ko madame Guèye. non. ba sa xel dal gisuma la. jeex na foofu existé wul. kàppee bi dinaa gën a doublé. waaw yow loolu. yow sama madame Guèye xool du xam dara. yow nekkal nante. yow na sa xel dal. jaajëf booy maa ngi xaar nante nga yow. maa ngi xaar ko dugal léegi. baax na am problème. Salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Ça va?
jërëjëf. waaw seen yére yi moom rafet na moom. xoolal bleu bi. mais am ngeen yére xale 5 ans 6 ans. waaw ma xool. ak ceinture bi. ah dafa am nekk gilet bi rafet na de. nice na tey. ak ban boo may proposé waat. bii moom dina neex maa ànd. moom dafa bëgg genre yooyu. Est-ce que mérito naa lii pourtant yaay je suis gentil comme gentil pono je suis gentil ba gental est-ce que jékki-jékki rek ñu ne ma yëngal njaay xool lañ kun ma indi espèce. yaa ngi toog anam. waaw naka ma ñëw. waaw ko ren xam yaa man dama lay laaj man nit ko bon laa. man je suis méchant. oui ma pourtant je suis gentil comme gentil pono dama gentil ba gental. gentil ba gental. déglu ma fii. est-ce que mérité naa ñu indil ma naabe bi ci sama kër nan ma mooy sama. waaw Fama bu ma wuyu doo xam li may wax. léegi laa woon Ndeye Fatou Seck. madame Sow mu ngi lay xoolal lu ci am dina ma ko wax mais lépp dafa ànd ak dal ak teey Fama teey lu mu la mayul ëppal du la ko may. je suis loin gis nga man je suis perdu lenn moo mën a am kala naxa rey kër dan xaru gis nga. kii du fi am loolu yëpp du fi am. Ndeye Fatou Seck la ki may xoolal. mais Ndeye Fatou Seck la madame Sow garabu yoo joxe ko koñ bu bari yoo. Ndeye Fatou Seck ni du man lay seetal noonu lay yow rey lay seetal. kii nga ne ko mu rey ko. du ko rey ne ko na dee bu dee moom mën na ñaan na ma ko reyal wala mu. déedéet dof dina ko yóbbu mu tukki delluwaat fa mu nekkoon mais rey taxu koo jóg. lu may. wante sa sago. mu ngi ci biti. man tëj naa ko. yaa ngi jaa ngi neex man toogal ma fa yow. ubbil buntu bi Fama déglu ma. Fama dalal xel lañ la nar a yóbbu de te dalal xel bu ñu la fa yóbboo di nga ŋànk sa doom ji yóbbaale ko de. du ma ko téye te sa doom bu demee wéradi nga wéradi moom it da koy dal. dara jotuma nag pour baa ngi ne dara jotuma. kon yaa tey li ngay def. non dara jotuma de. te ngaa bañ a def daf lu nag bañ lay yenu di la yóbbu. mais buñ la yóbboo man maa fi toog di wéet ak di xalaat. di muusa ka bu cet. ba kër dan kala naxa duma ko rey xaru wala ma wañ ko sama sëru njiit laay naan ko njaay xool lañ ki suma dara da nga may nax. njaay xool lañ ki suma dara da nga may nax. sama sëru njiit laay naan ko xoolal sama sëru njiit laay wërëñ. sëy daa ko sama jëkkër ji. jëkkër woon. ba tey jëkkër woon. ba tey. yaa mën a bàyyi nii rek maa ngi nii. ça va bien merci. toogal merci beaucoup. ana sama jéeg bi aw neer. aw neer ma nga fa. maa bëgg fi di baax rek ma nga fa di góorgóorlu bu baax nag. ak a baax di def ba mu très bien. ñaaw ba mu toogee ba tey jóg. mais sinon. maa ngi nii yaa ngi ci jàmm. maa ngi nii mais lii ba jàmm la. sa loxo kuy ma li booy wax sa loxo ngi ci soosa. da ngaa mën a tooñ. mais sama copain géré na la mais aji. dama ñëw pour wax la te su ma la waxee bëgg naa nga dégg aji junior góor la te góor papam en plus bras de fer bi ngeen di def yow ak suwaay ci xale bi baaxul ci xale bi yow yaay jigéen moom mooy góor teggit sa loxo doom bu góor papam ma bëgg lépp loo jàppoon nga bàyyi ko mais su ay jabaram ji mu takk nii mais sa copine la woon kon déjà rek dina am amour ci xale bi junior bu nekkee ci ay loxo papam dina nekk ci ay loxo yu wóor franchement bëgg naa nga bàyyi bras de fer bi. yow xam nga ne ba may aji ba tey mosoo maa ñaan ma bañ loo ma mës a wax rek def naa ko
waaye dafa fekk ne lii mbiru doom la doom dafa sax ci xol te man junior laa am tey bu ñu waree jël junior foqati ko ci samay loxo dafay metti junior maa ko ëmb juróom-ñeenti weer benn bés ñëw xaw maa rey may boot may nàmpal may téye may sang lépp lu war maa koy def xaaruma ci kenn internat ba mu nekk xaaruma ci kenn de may yóbbu may indi bu amee kii vacances fii lay nekk ci man waa léegi junior manquéwul dara am na amour maternel ba mu doy kon pourquoi papaam bëgg ko jël junior miinul papaam aji taxol foofu yaa am nàmpal yaa boot mais doom bu góor baayam et puis ci sa biir wax nee nga miinul papaam mais boo ko bàyyi papaam mu miin papaam pour mu miin papaam ci yow lay jóge dama lay ñaan quoi bàyyil xale bi ci ay loxo yu papaam. musoo maa ñaan ma bañ. dëgg la. waaye bii moom mënuma koo nangu ndax mbirum doom la te gis nga kii ngay wax ne sama xarit la woon muy jéeg ba nekk ci kër ga di daagu dama koo xam maîtriser ko ndax dañoo yàgg. Waali benn nopp la te gis nga lépp lu mu def fi mu toll ni jamono ji suba ba ngoon jot Mimi moom moo ko def ci ay noppam Waali musul xëccoo junior daf ko mës a bàyyeeg man dañ koo bàyyeeg man nag ba moment bi nañ ma bàyyeeg sama doom moom laa am doom dafa neex. man de wax naa wax laa mën te wax mooy sama position duma xëccoo ak yow parce que am nga ay principe duma la ci xëccoo ak yow mais sa kilifa laa dama ñëwoon pour def intervention tout simplement mais comme yow wax nga ma lii amul benn problème mais sa moof baax na mais sa waaji bi lay toppatoo ah kooku de nax la fi nekkee ak man nangu rek nag yow toppatoo nga yoo xanaa xamoon ne Cheikh maa nekk ci tànk das nga bàyyi li ngay wax waaye Waaleykum salaam. Tata dem nga ba ñëw. dem naa ba ñëw sonn laa def. ba yoon bi xatul. yoon bi dafa xat tata. embouteillage bi. c'est normal. mais jot naa jënd quelques bagages pour ma Anta. ah jot na nga ko. ay robe yu rafet sax. très bien. sinon naka sa journée. préparé tey moom. dem naa marché nduggi ba ñëw préparé pour taal sama ndog. ndugg. waaw. bàyyil noonu man dinaa togg tey. bàyyi ma dugg sama waañ nag yow tamit ah. lu yomb de kon tey. non tey ma am envie togg tey. allô oui ça va bien foo nekk ok soo paree li ngay def di nga mën a ñëw fii ah dam laa soxla waa baax na à tout à l'heure. xaaral ma dem teg sama cin bi man. tey moom. waa tey plat bi lan la. lu ma la si wax surprise. surprise. maa dem dugg sama ndugg yow tooga rek xaar. kon maa ngi ràcc. maa ngi ci waañ bi man. yóbbaale bagage yi benn yoon. sama chéri nag chéri rafet nga noonu macha allah bële ci moom nga war di def sama xol bi di benn ndax dafay rafet. dangaa mën tooñ yow. parce que xam nga réew mi maa ngi daal di jënd ba kenn rafetati. sinon an sa yaay moom mu def moom gëj a gis de. yow ñeme nga maa laaj sama yaay. ah pourquoi. yow sama yaay ñëw fii nga dàq ko toroxal ko. non bul ko yow soo ko du ñaawale rek day ñaaw. sa yaay dama tàkk seet bu bees tàq bëgg a seetu mu ñëw bëgg a installé wu fi yàqal ma loolu duma ko saa duma ko nangu tamit. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ci loolu rek. mais lu bees nga. ma chérie. comment tu vas? Ça va bien merci. mais kontaan naa. ah gis nga ma. boo tabaat je touche du bois. macha allah non dama kontaan. li may fekk mais li gis xam ni le courant passe très bien. waaw bañ maa jàpp. yaa ngi jàmm mais nii la affaire bi muñ la. yàlla moo ne. inna laaha maa saabiriin. waaw ànd naa ko way muñee. waaw mais mi ngi muñ nag. macha allah. bu neexee da ngay toog bu nakaree nga toog loolu tax ëllëg mu neex. franchement je suis très content ci ni ma leen fekkee. yaa ngi jàpp dañ àgg si biir.
préparé ñu ndogu bi. mais monsieur kontaan naa ci yow. kontaan naa non wane na ko sax. mais sama naan nag. mais loolu moo war. je suis désolé je mais m'excuse. loolu yow yaay man maa yow. waaw loolu moom yàlla ko def. loolu yow sa waa ji dem naa fa waxtaan naa ak aji mu wax ma dégg mais xale bi daal franchement fa mu jàpp la jàpp. waa ji dëgëral quoi yow jantal mel nga bi ñuy booy ba léegi gëree nga bu la lii bu mu la yëngal quoi il faut nga yow nga tourner page yu aji pour am jàmm wax naa ko nag ni ko xale bi góor la te góor baayam. góor baayam franchement. mais lan la koy wàññi boo ci fii junior mu toog ma inscrire ko ci école yu baax yi mu jàng jàpp ñàmbaram lan lay wàññi aji. wax naa ba sonn. xam naa ne aji dafa am haine bu mu jàpp sama diggante moom. te leer na ma ni takk bi ma takk Mimi dong ma ko wax. waaw parce que tey franchement il paraît que moom xarit kii la ko. mais ndaw si Mimi. nañu waxtaan quoi est-ce que amul bu naturel la yéen ñaar. man ak yow on partage nos secrets amul dara lu ñuy nëbbante man ak yow xale bii ma gis waaw bi jagul fan la. pas du tout. copain gis nga même moom loolu la foog mais elle se trompe lourdement Mimi dama ko bëgg tàkk ko moo tax ma dool ko suma biir kër yow xam nga ma. alhamdulilah. je l'aime moo tax ma tàkk ko. alhamdulilah loolu daal laa bëgg damaa bëgg copain man bëgguma ku lay frustré yow damaa bëgg nga lekk naan kenn yàq sa àdduna toi mets-toi à l'aise bu la kenn perturbé maa ngi dem. non soxna si tamit defal loolu bu baax nee nga dogal. ça va non dama lay wax mën a bàyyi nga dem xam nga lu tax. waaw boobu ba léegi maa ngi bëgg nga ñëw ndogu si wala da ngay toog. waaw dama lay wax. waaw non dama la ko ñaan ñaan naa la ko. waaw mais bëggoon nañ ma. may nga ma ko. ah ça va sant. alhamdulilah. yow nag. waaye ça va ça a été ah. c'est bien. naka koor gi yaa ngi ci. waaye koor gi de koor instant que maa ngi ci kawam. man mi génn nii dem def sport nii kay bu macha allah. sport bien sûr. ah c'est que moom moo koy gérer. noonu la. bon dam la woo parce que gis naa ni depuis boobu ba tey réagiroo pour plainte bi léegi nag man jël naa samay propre responsabilité dem naa ba foofu te jox nañ ma convocation bi. am telli li ma bëggoon mooy nga dem fa léegi nga yóbbul ko convocation bi bëgguma problème bëgguma coow. ni nga waroon doyee. waaw lan la woon. non dara d'accord léegi naa ko yóbbu suba incha allah parce que instant bi nii. suba. non suba. pour lan. mère moom moo urgence fa laa jëm nii dama ne sama kër rek changé bi léegi yóbbu ko léegi suba naa yóbbu li incha allah. waa jàmm. non xaw ma parce que dama woon urgence. ok léegi dama bëgg nga jaaraale fa yóbbu ko léegi. xanaa déggoo ma mënoo fa jaar instant bi nii mère moom moo urgence fa laa jiitoo suba naa ko déposé incha allah. c'est comme tu veux. doo xaar ndogu. na si jàmm bëri. yow lu laa déggaat nii yow madame bi yaa ngi si affaire plainte bi ba léegi ah kon tegoo ko si suuf. tata lii laa mën a def pour ma mën a gérer masse ba pare gérer waale sama foyer lii mënatul continuer tamit. danga yaakaar ni yow nii la ñuy gérer foyer sa jëkkër nee naa la sa sang la lu mu la wax loolu nga war a gëm
yéen xale jigéen lan moo tax ngeen dëgër bopp. tata li ma wax gëm naa ko mais tamit dama ci xaw a am tuuti dut il fallait que ma jox ko convocation. gis nga li nga def nii xam nga lan nga def erreur bu monumentale nga def fi mu nekk nii jox nga ko occasion moom léegi dina dem gisee ak aji luñ fay teg nag yow bu ko lijjanti dégg maa ngi si waay. chéri may lan la wax ci aji lan la ko wax. aji dafa bañ. catégoriquement refusé. dana du ko joxe du joxe doomam te nag franchement man am na leen loo xamante ne si mënuma ko parce que quoi qu'on puisse dire moom moo sonnoon ci doomam moom moo ci daj ko ci kenn dajul boobu ba léegi donc ay xëccoo ay xuloo non loolu moom dama ci fekk mais nag mënuma ci def dara lu dul ndaxtaan ak moom. yow amoo loo naxtaan ak aji yow sa doom la éducation bi nga bëgg yow yaa ko mën a def ci sa doom aji mënul yor sa xale bi sëyul sëyluwul day wër di taxawaalu suba ba ngoon gis nga même yoon bi muy wax boo leen fa demee yow yaa koy gañe yaay nekk ci dëgg yow lan ngay ragal. yoon dem tribunal. waaw. ça jamais man dinaa jël sama yaay doom di ko yóbbu tribunal. ah ba yow doo yóbbu aji ci yoon pour récupérer sa doom. non xalaatuma def loolu. sama yaay doom ma jël ko yóbbu ko tribunal. non loolu su ma deret mayu ma ko. ok je vais pas le faire. baax comme ouais. yaay sama yaay doom ma yóbbu ko tribunal. je vais pas faire ça. ouais. mais yaay la ma nekk ci wujje. vraiment non la ma nekk ci wujje. vraiment yow yaay femme lu mu nekkee yaa ko ci bàyyi. dan kilifa la te aussi tamit jullit la. yow wekki woo dangay daal déedéet yaay dan war na takk jabar. ba kat jabar lu ci nekk. ah du sa wax waay. non dan t'inquiète pas femme li mu nekkee nii dama koy jël léegi-léegi yóbbu ko dalal xel. en tout cas Mass li ma leen wax man dugg na seen bopp gis nga bis bu dof-dofloo ba xaañ ma dinaa dof-doflu ba fayu. yow daal wax ji yëpp xam lu nga bu lan ma jamee dinaa fayu. su ma dóoree dinaa fayu. du ngeen fa yegg xam nga Mass lan la li koy faj yow ñëwal ci kër gi nga wéttali ma ñu gérer ko. yaa ñoo dëkk fan. fii ci kër gi néeg yaa ngi bari ci kaw. yaa léegi man sama jabar la. ban jabar. madame Guèye. Mass kon yow juboo nga. yow dan ma juboo naa bu yàgg. Mass juboo nga te yëguma ko. xoolal daan yow c'est que nekk fi woon loolu moo tax booba léegi wax ma dara mais juboo naa de. si kon Mass yaa ngi ndogu ji nii. waaye chaque jour maa ngi fa. ñu ngi dressé di lal comme. waaye dan nu meloon dem ba léegi noonu la mel. dressé rek lu neex. tay maa ngi dund de. jabar moo la gën a sa yaay bi ak sa sœur boo bokkal ndey ak baay. yaay jabar ak yaay bokkuñu yaay bu loolu la ko problème xam lan la. Fama li mu nekkee nii bu ko bàyyiwoon dañ ko yóbbu dala xel dañ ko yóbbu. en tout cas man li ma leen wax ngeen fa àndee yow la ñuy téye. dan yow xoolal dama nga liggéey. man après naa la woon. voilà wax naa leen daal man li may wax. ba nii. waaw loolu moom na leer rek ci suñu na leer. Mass foo jëm foo jëm. toogal man ci est-ce que fàttewu ma fi dara. ah am loo fàtte. waaw sama bagage dafa tasoon sax. kala naxa dinaa la rey xaar. yow kay léegi. bàyyiwul fi dara laa la taxawal Mass kon ni kii man lay topp. tojal say bagage daan toogal rek xam nga ne kii am na loolu la toogal rek daw ca ba ngay ami tànk toogal. kii man lay topp kon. waaw gisee noo ko sax. jàmm ko jàmm ma defal ni defal ni. Fama defal ni demal toog yow tam. naa la rey de.